asalaamaaleykum rahmatulah ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel suñu seen bi di Touba Instant ñu leen di siyaar baax a baax di leen jaajëfal te ñu ñëwaat si formation bi nga xam ne ñu koy def fii ci suñu ci seen bi Touba Instant muy Vmix xam naa bii mooy suñu 4e numéro di leen siyaar baax a baax xam naa tamit di jégalu baax a baax si que dugal vidéo ci chaîne bi maanaam yeneen vidéo yi maanaam vidéo actualité yeneen vidéo yi ñu ngi siy jégalu baax a baax a baax xam naa fekk mardi incha allah rabbi ba lundi incha allah dinañ ko reprendre incha allah ñu ciy jéglu baax a baax si nga dugal vidéo actualité yeneen si aju ñu ngi koy jéglu baax a baax a baax xam naa day ñëwaat suñu Vmix bi maanaam tey dinoo ñëw exemple tey dinoo ñëw di leen wax loo xam ne maanaam léegi soxlawoo utiliser léegi ba bëggoo utiliser vidéo waaye ab photo boo programme defar ko moom rafet nga teg ko nii rek teg ci sa son muy daw léegi yow utiliser woo vidéo utiliser woo demo si ubbi woo beneen navigateur di répondre direct waaye yow léegi sa benn photo nga programme ba mu normal ba mu jekk lool nga teg ko sa logiciel wut sa benn son boo xam ne sa son préféré nga teg ko léegi muy génn sa direct comme ni nga ko gisee nii si vidéo bi léegi man teg naa fee photo Cheikhul Khadim léegi yi naa sama son bi nga xam ne moo la bëgg muy daw ma teg ko ci kii bi nga xam léegi direct su ma ko lancé léegi lii mooy génn léegi photo bi rek mooy génn waaw déggaale son bi daw léegi soxla ma vidéo léegi man benn photo dong laa soxla photo bi boo neexee nag mën ngaa programme normal saaru kii doon saaru animation lay doon rek da ngay programme mu jekk nga teg ko ci sa logiciel léegi mooy génn direct bi léegi boo neexee chaque jour ma nga associé fii ay son yu bari nga xam léegi boo si bëgg mu kii rek wax nga kii ko léegi lii la ne comme exemple ma cliquer son bi léegi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana jaratullah bismillah ma jóg man sant lillah waaw comme ni nga ko dégg nii son bi léegi moo nekk nii son Serigne Saliou Faye léegi son bi moo nekk nii léegi bu exemple su ma lancé woon direct bi lii mooy feeñ waaw direct bi lii moo si génn ak son bi jeex na mooy maanaam mbir nga soxla mooy ci direct bi boo neex ma nga am coupé ko léegi boo neex mën ngaa def ni sélectionné ne ab direct boo xam ne photo da ngay soxla boo vidéo soxla woo leneen yow photo nga programme ba mu njëkk nga teg sa logiciel teg jël sa audio teg waaw même tamit xam naa dina waxaal te maanaam exemple tey jii booy lancé ab direct exemple tey jii maanaam avec sa caméra wala benn direct jàmm rek moo foo jëlee moo xam ne nga jëlee ko par lien wala RTPM lu mën doon rek boo neexee léegi ma ngaa programme sa benn son rek nga xam ne sama bu direct bu taxawee rek xam ne ba muy kal ba mu taxaw rek bu la neexee ma nga utiliser son rek teg son bi muy daw noonu en attendant direct bi normal bu la neexee waaw son bi moom boo neex ma ngaa def noonu maanaam di reprendre direct bu yàgg direct bu taxaw léegi boo neex ma nga assisté vidéo ñëw teg assisté vidéo dara vidéo bi en attendant direct bi normal boo la neex tamit mën nga utiliser sa benn son direct saa bu taxawee rek nga teg son rek nga am direct moo taxaw rek son bi moom daw rek waaw loolu moom looy programme léegi dañuy tëj fii wax leen ni ñu koy defee maanaam xam naa yi nga xam ne nañ topp leçon bi kii bi Filmora kii bi Vmix bi ñàkk ne comprendre ngeen ni maanaam ni ñuy acheter photo maanaam ni ñuy acheter photo vidéo benn kii bi rek waaw yaa xool foo ne nga jaare foofu te teyaat fii léegi ñëw sa téléphone léegi nga xool fi sa kii nekk ma photo bi la choisir pour suñu doigt bi dama koy acheter mu ñëw ci sama logiciel ma teg ko léegi bu ñëwee damay defaat li am naa kii waaye léegi man su ko lii am benn boo ko da ngaa lancé direct moom lii rek mooy génn nii waaye sa lii moom amul benn kii daal amul benn ñu ko waxee sax waaw amul benn sax daal waaw amul den loo si mën a jàng ndax photo bu taxaw nii rek waaw deful dara amul benn kii defalewut deful dara son nekku si dara nekku si comme lii moom waaw xam ne ku mën a tuddee man waaw lii moom kon boobaa il faut nga am leen mooy son bi nga xam ne si teg léegi son bi mooy wax suuf
xam léegi direct bi li moo siy génn maanaam photo Serigne Touba bi mooy génn si direct bi exemple léegi su ma bëggee assistant dama ñëw fii bind assister entrée fii lay ñëw ma xam di jéego léegi bu ñëwee fii lay ñëw fi mu bind acoustique fii lay ñëw acoustique gi fii nii fii lay ñëw ma cliquer ko su ma ñëw ni may def damay ñëw fii lay ñëw fii ñëw texte sooy bi fii lay ñëw mbës ko mu ubbeeku fu ma yóbbu sama kii bi la may yóbbu sama son yi ak wala même bu yóbbu si su fekkee daal yóbbu fii par exemple par défaut mu indi fii si photo yi par défaut yow ajouté au photo mais mu fekk sa son bi daa nekk si audio bi sax su fekkee sa son yi dafa jaxasoo sa photo yi gannaaw ba tey ma ngi fay ñëw yow ajouté au photo son nga ajouté léegi da nga ñëw musique léegi boo ñëwee nga xool fi moo xam si son nekk rek waaw léegi bu ñëwee nga xool son bi nga choisir léegi man Baye Salif Faye bi moo laa choisir ma double cliquer su ma double cliquer yaa ngi gis day sélectionné moo nekk nii yaa ngi gis muy sélectionné léegi doo ko ne bu fekkee ñëw ne boo cliquer rek day sélectionné wu ne mu nga mën na ñëw na léegi nooy def nga bës ok wàcc su bës ok léegi mu ñëw na xaar naa yaa gis boo xoolee son baa ngi nii ñëw na son bi boo xoolee day mel ni sànq kii rek comme du am dara waaye boo xoolee yaa gis Baye Salif Faye Mame Diarra boo xoolee moom la ajouté woon moo nekk nii léegi su ma bëggee wax nu may def léegi fii nii ñu bind def audio fii nii te boo tegee ne yaa gis day cliquable boo gisee yaa gis kii su ma kii bese rek yaa gis ñëw na te li may def sa ñëw na waaye waxu ko de léegi su ma nee mën naa def nii saa muy wax su ma neex mën naa bës 1 bi mu wax waaye su ma tegee 1 bi day def su ma neex tamit mën naa cliquer si kaw audio bi mën naa ko cliquer si kaw audio bi comme cliquer audio nii su ma ñëw cliquer yaa ngi gis son baa ngi nii yaa ngi gis mu ngi ñëw ne son baa ngi nii fàtt na fii audio fii il faut mu tàkk il faut mu vert par rapport ak photo bi yaa ngi gis photo bi du moom tigi ndax du audio léegi bi ne audio la yaa ngi gis yaa ngi son bi ñëw na léegi fii nii fii nii dina la dimbale pour nga mën a contrôler audio bi exemple tey audio bi sax bëggee jeex di nga sa exemple tey boo defee nii di nga ko mën ma ñëw fii di nga mën avance di nga mën arrêté bi mu ko fii nii rek yaa ngi gis su ma dugalaatee kii yaa ngi su ma dugalaatee photo bi yaa ngi gis cliquer audio bi léegi nag lii en plus ko son bi léegi gis man son bi su bëgg a jeex du ma ko mën a contrôler fii léegi pour mu mën ko contrôler ma xam ne son baa ngi bëgg a jeex yaa mën naa ko avance te ma clique si kaw audio bi yaa ngi gis boo xoolee mi ngi bëgg a jeex yaa ngi gis son baa ngi nii mi ngi ñëw yaa ngi gis te su ma neex bi mën naa contrôler arrêt son bi yaa ngi gis arrêt naa ko léegi lépp mën da nga mën a contrôler te su ma neex mën naa tegaat sama audio sama yaa boole ay lem ci biir ak biti yaa mata roy te xaj sa mboor faw jaajëf jaaratulla léegi moom moo nekk nii yaa rafatab lii nag bu la neexee gorte yaa ami may bu la neex man kaay def ko exemple tey jii boo na lancé direct bi jékki-jékk def fi ndaween wala fi waaw ñu sant ndaw wala ñu sant Buso wala ñu sant waaw Mbaye ak Sylla ak loo ñooñ san ko daal léegi bu la neexee bu fekkee da ngaa lancé direct moo xam direct boo defee avec sa caméra wala avec sa téléphone wala lu mu doon léegi mën ngaa contrôle mën ngaa teg sa son programme yu mel nii nag booy def nag il faut nga di ëpp mu kii la nga programme sa kii rek bu kii bi daggee mën kaa lancé mooy nekk nii xam naa nag vidéo bi nag du gudd tey moom ndax lii daal la ñëwoon pour wax leen ko rek comme ni contrôler comme nooy tegee photo programme sa photo boo xam ne nga programme normal rek nga teg ko nii teg photo bi nii teg sa son bi de suuf waaw léegi lii mën na nekk ak beneen tamit xam nga waxaale benn yoon rek pour
mu bañ a leçon yi bañ a gudd loolu. léegi exemple tey jii su ma neexee tey su ma indoon benn waxtaan wax fii benn waxtaan léegi waxtaan am nga possibilité teg ci son suuf waaw son xam ne day daw suuf léegi yow kii waxtaan mi ngi wax à haute voix yow nga teg ci benn son xasida suuf rek muy dawaale léegi loolu mën naa nekk exemple mu xool ci benn son rek benn vidéo bokk pour moi exemple nii exemple nii am xaj ci vidéo bi waaw exemple tey jii son bi ma ajouté nii son su ma neexee tey exemple tey jii bu fekkoon son bi mooy daw. da nga gis sëñ daara bu am ñaar fukki doom nga gis waa joo xam ne am na ay milliards dem na France dem na Amérique dem na Canada amul benn doom. léegi son vidéo bi tey su ma neexoon mën naa teg sa exemple son xëy daa gis benn son xasida ma ajouté ko léegi xam ne son kii bi vidéo bi wax léegi son bi day daw suuf loolu mën naa nekk am xool benn fii son léegi na jël benn bismillah ek fi nii exemple gis léegi son bi moo nekk nii vidéo bi moo nekk nii léegi su ma neexee su fekkee damaa bëgg dawal son bi exemple son bi daw suuf vidéo bi may def clique fi audio léegi son baa ngi nii daw suuf léegi xam nga ma play audio bi ma play vidéo bi est-ce que moo ko bañ. mi ngi wax fekkee vidéo baa ngi wax son baa ngi wax léegi su ma bëggee contrôler son bi bu nga xam son bi day xaw a wàññeeku damay def fii fi mu bind ci audio yi ma waxoon naa ne ko ci troisième vidéo bi maanaam fii audio yëpp maa xam moo xam audio la moo xam vidéo la ak lu ma doon fi ñu koy contrôler am pause kii bi léegi yow lépp loo bëgg a def ci wàllum son audio fi nga koy contrôler bii mu nekk bii son bii kiyam mi ngi fii bii tamit kiyam mi ngi fii bii tamit kiyam mi ngi fii mën kaa contrôler bu nekk la nga bëgg nga wàññi ko xaaral ma xool exemple tey jii yaa ngi gis nga prévoir kii bi. yow ko yéen itam yéen a nangam ñaara am xel mi matul la. mbaa doole ju taxaw xel matul ci kiñ naan yéen a nangam te mu dafay. xaaral ma léegi bi lu ci bind maa ngi gis bismillahi ek fi nii moom la bind si son bi léegi xaaral ma compté ma wàcc son su ma wàccee gis mu ngi nii son mi ngi nii son bismillah ek fi nii bi son muy nekk nii bii nii vidéo bii nii moom mi nekk mooy triple zéro bi 16 son moo nekk nii léegi su ma ko bëgg contrôler may def wàññi son bismillah ek fi nii may def bay wàññi yaa ngi gis nit dem war koo man am jom ba man ko tuuti kon ñàkk jom xañ ko ay wàññi naa yaa ngi gis wàññi naa ba affaire bi yam sëñ bi dafa am ñaar fukki doom yaa ngi wàññi naa ba mu yam yaa ngi ñaar fukki yëpp fukk waaw post naa ko yaa ngi wàññi naa ba mu yam noonu la dañuy defee comme nga bëgg teg son suuf léegi exemple tey boo defoon nii nga sélectionné wi suñu tubaab bi nga def nii rek day wax day ñëw wala boo neexee ma nga bu fekkee da nga kii ñëw da nga bis kii bi ñëw audio bi ñëwul fii nga sélectionné 1 bi. ki ak juróom-ñeent mi ngi wax waaw su noonu daal dañ defee exemple son bi maanaam bu defee suuf noonu la koy defee bu fekkee bëgg nga dawal son suuf noonu la koy defee daal dara jëfu si xam naa tamit bu fekkee vidéo bi tamit am ko seetaan nga ko mu am loolu desee leer soo ñëw suñu numéro mi ngi si chaîne bi ci bannière bi waaw ma ci bannière bi si kii bi logo boobu si kaw logo bi bañee si kaw logo bi léegi bu fekkee gisoo ko foofu nga dem scène bi dugg bi si biir vidéo bi nga def à propos suñu numéro moo ngi foofu noonu boo ñu contacter rek bu defee lépp lu si leerut dinañ ko incha allah
xam naa fi la ñuy yemale si vidéo yi kon di leen jaajëfal bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf